benn bés yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam seetlu na ne Abu Dujaanata saa buñ jullee rek day gaaw yeeweeku du def sax ay saalihaat baaqiyaat yonent yàlla Muhammad ne ko Abu Dujaana amaa laka xaajatun inda Allah xanaa amoo soxla ci yàlla saa buñ ne salaamaaleykum rek nga ne përét dem Abu Dujaanata wallahi ne ko am naa soxla ci yàlla de li tax may dem dafa am benn tàndarma boo xam ne yahuda ko moom moo nga ca këram waaye bànqaas yaa ngi daanu ji sama kër ngelaw li su ëppee bànqaas yi tàndarma yi day wadd sama biir kër su ma fi yàgg tuuti sama xale yi di yeewu rek dañuy jël tàndarma yi lekk ko te daganul ci man wallahi yow yonent yàlla Muhammad yow mi yàlla yónni benn bés luqati naa benn tàndarma ci sama gémmeñu doom boobu moo ngi yëy tàndarma bi ma luqati ko sànniwaat ko ci kër yahud xale bi di jooy ma ne ko ama tastahi an tarani amaama allahi saariqan mu ne xanaa rusoo yow sama doom nga gis ma bési pencum yàlla ma taxaw kanamug yàlla ñu may atteeg sàcc ndeysaan yonent yàlla Muhammad ba mu waxee loolu yonent bi Seydina Abubakar dégg wax ji dem ca yahud ba ne ko dama bëgg nga jaay ma sa tàndarma gi mu jaay ko tàndarma gi mu jël may tàndarma bi Abu Dujaanata ngir ragal yàlla googu mu gis ci Abu Dujaanata Seydina Abubakar yàgg naa def lu baax yahud gi tamit ba mu déggee ne Abubakar daa jënd tàndarma bi ngir histoire googa Abu Dujaanata wax yonent yàlla Muhammad moom tamit mu wommat njabootam yëpp yóbbu leen ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne gëm naa ne yow yàlla la yónni ndax ñii nga defar nii seen ragal yàlla yegg ci cadre tàndarma gu wadd seen kër ñu koy jël ñu koy sànniwaat ci beneen kër gi di ko luqati tamit seen gémmiñu doom ñooñu xam nañ liñ nekk xam naa ne liñ nekk dëgg la te yow yaay seen jiit xam naa ne yàlla la yónni mu tuub moom ak njabootam yëpp